talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai atum 2023 ateb Adji Sarr Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ubbeeku ci ëttub attekaay bu Ndakaaru ca chambre criminelle njiital Pastef gàkk ci sàkku jigéen bu mu feddali ay yoon booleeg xoxatal faat bakkan tuuma yi bawoo ci Adji Sarr Ndeye Khady Ndiaye moom yoon di ko toppee jalgati mbaax gi dayob doomu aadama sàllool rawatina lu jëm ci suturaal ay cëram ak gaaral ay nataal yu méngowul ak mbaax ak lu ci aju. ca yoor la àtte bi door El Hadj Issa Ndiaye àttekat bi teew ak ña mu àndal avocat yi teew Ndeye Khady Ndiaye teew Adji Sarr teew seede yi teew bokk na ci ñi teewul te gën a fës Mamour Diallo ma ñu sa tuddoon ca njalbeen Ousmane Sonko uute jotaay bi ca ndorteel la avocat yu Ousmane Sonko sàkku ci àttekat bi mu bëtal àtte bi niki noonu layookat yu Ndeye Khady Ndiaye ndax benn nee ñu convocation bu Ousmane Sonko dëppoowul ak yoon ndax ndawul dik bi ko doon yót fukki fan ak juróom ci weeru mai la ni wër na ko ca këram ka nekk ca Sacré-Cœur ci Ndakaaru nekku fa te kenn bëgg ko woon téyel convocation bi di ooteem ca tribunal ca la jokkoo ak naataango alkaateem ca Ziguinchor ngir mu àgge ko kookii ca la avocat wax fekk na ko ca buntub këram jox ko convocation boobu ca Ziguinchor fukki fan ak benn moo ca ne te jotu ko sax faf ca la avocat wax kon nan la ñu mën a wëree Ousmane Sonko le 15 mai gisuñu ko daal di koy gis le 11 mai muy ñeenti fan ci lu ko jiitu ci seen gis-gis dañ ko lëbëj ñaareelu ponk bi tax ñu bëgg bëtal jotaay bi mooy dafa am avocat yu wàlli si bees ci dossier bi ngir taxawal Ndeye Khady Ndiaye kon dañ leen war a may ab diir ñu waajal seen ab layoo rax ci nee ñu Ndeye Khady Ndiaye si boppam dafa ànd ak ëmb toll ci juróom-ñetti weer dañ ko war a may sax ba mu wasin ngir mu mën a taxaw teewee jotaay bi ci baar bi moom ak Adji Sarr ku ci ne sol lu xonq ñu ne dafa metti ngir mu taxaw ci tolluwaay bi nga xam ne mooy diggante bi mu nekk ànd ak ëmb waaye juge bi taxawaayu ndaw si niki noonu la wara ci wàllug yoon kon du ci soppi lenn kenn ci avocat yi ñu dem ci sax ba ne dafay génn salle bi moom maître Ndeye Fatou Touré ne du teewee lu ni mel mënula nangu àttekat bi rax si ay jigéen wër ka ba noppi muy seetaane nii jigéen bu toll ci diggante mu ngi koy yuuxu ca kaw ñépp di ko dégg mu dëgmal bunt bi ngir génn salle bi ginnaaw gi juge bi santaane ñu indil ndaw si fu mu toog waaye ndey mbili ji si boppam daal di gàntal ne mën naa dékku taxawaay bi procureur ba Abdou Karim Diop jéem ko jaar ci kal diggante njóobeen ak njaayeen teewul soxna si taxaw fi mu taxaw jàppali mu jàpp ne du toog ca la àttekat bi sàkku procureur mu indi aw tont wala gis-gisam ci mëbëtu avocat yi sàkku ñu bëtal àtte bi Abdou Karim Diop wax ne ñaari fan juróom-ñeenti fan ak fukki fan ak benn ci weeru mai ut nañoo jébbal Ousmane Sonko ab ooteem ci wàlluk yoon muy convocation ba mu ne juróom-ñeenti fan ci weeru mai bi mu sottiwulee ni ko yoon santaane ab huissier ba naka ca mairie gox ba juróom-ñeenti fan ci weeru mai dikk ci lu mu lëkkaloo ak commissariat bu Ziguinchor fukki fan ak benn ci weeru mai def nañu lettre recommandée ak accusé de réception ngir firndeel ne yónnee nañu ko bataaxal bi te ci wàllu yoon dafay dëppoo ne amul lenn lu ci waroo ak yoon ak la mu wax procureur jàpp ne kon ay tappale la ngir yeexal mbir yi ginnaaw gi mu teg ci ne lu jëm ci avocat yi ñëw bees ci dossier bi lu ñu xumtoo la ci seen biir complicité la ko oowee ci nasaraan ngir tendeefal àtte bi ndax dafa jàpp ne taxul ñu bees lool ci mbir yi ndax avocat yu Ousmane Sonko la ñu yàkkale avocat yu Ndeye Khady Ndiaye ca la maître Moussa Sarr di kenn ci avocat yu Ndeye Khady Ndiaye jël kàddu yëkkati baatam ci kaw ngir tiislu ñaawlu li procureur bi wax ci la coow la jóg juge bi daal di seral jël kàddu ne moom ñaari mbir ñoo ko ñor ñoo ko yitteel benn bi mooy dossier bi ñaareel bi mooy texte yi maanaam
li yoon wax. te booy seet El Hadj Issa Ndiaye teg ci ne ak yelleef yi ki ñuy àtte matale na wàccoon nañu ak moom ci li yoon wax te avocat yu bees yi wàll si mënuñoo gàllankoor audience bi. rax ci mu ne avocat yu Ousmane Sonko dama leen laawe biir nekkoon du ngeen sax jël kàddu ni ko yoon tërale ndax article 308 bi ko tënk ne ki ngeen di teewal bu ñëwul ci coobareem amu leen yelleefu jël kàddu. ginnaaw gi ci la àttekat bi ajandi jotaay bi diirub waxtu daanaka. bi jotaay bi dooraatee nag Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye taxawaat ci kanamu àttekat bi ku ca nekk ca ñoom mu ngi sol yëre yu xonq la ci gën a fës mooy Ndeye Khady Ndiaye moo jekki yëkkati baatam yuuxu ca kaw ne wax leen kii mu may ma jàmm mënuma andi fi ba noppi nekk ci samay nopp naan ma baal ma àq. ca la Adji Sarr jàppe gémmiñam ni ki kuy miim. maître El Hadj Diouf teg ci ay yuux ni ki kuy wane ne li Ndeye Khady Ndiaye wax aw sos la. leneen li gën a fës maître Malick Lo commis d'office maanaam ni ko yoon waxe juge bee ko tànnal Ndeye Khady Ndiaye ndax ay avocatam dañu génn ànd ak avocat yi Ousmane Sonko ci ne mbir yi jaarul yoon kon duñu teewee àtte bi. moom maître Lo daf caa topp. Ndeye Khady Ndiaye wéet ci salle bi juge bi leeral ka ni li waraloon mu utal këpp avocat commis d'office ak li war a tax àtte bi mënuñu koo gàntal mooy li ko yoon wax yépp dëppoo na ak moom. laataa muy jox kàddu maître Ndiégène bu ordre des avocats ci xew-xew bi maanaam avocat yi génn salle bi. kooki daal di fàttali juge bi ne ko moom mooy kilifa yi jotaay bi amul lu mu cay wax lu mooy ne ku ne jéego yi nga teg di nga janloo ak sa waar ci mbir mi waaye du moom mooy wax di audience bi war a tëddee waaye ku nekk di nga jël ses responsabilités. foofee la àttekat bi joxe ndigal greffier bi ngir mu àggee jotaay bi ordonnance de renvoi bi mooy kayit googu gi tënk li waral àttekat bi yoroon gëstu yi dal di yóbbu mbir yi ci chambre criminelle ngir ñu àtte ko. bi mu tàmbalee liir Adji Sarr dafa ëlbatiku croisé yi loxoom di ko déglu. Ndeye Khady Ndiaye bougéwul maître fa mu taxaw janloo ak àttekat bi ndaw saa ngi jotali ci micro bi ñëpp di déglu. ay minutes yu néew ginnaaw bi mu tàmbalee juge bi daal di koy dagg moom greffier bi daal di laaj Ndeye Khady Ndiaye ndax dégg nga li ndaw si di wax ndax dégg nga tubaab mu ne ko déedéet. noonee le juge bi sàkkoo ci salle bi benn interprète maanaam ki koy tekkil ci wolof li greffier bi di liir ci nasaraan ngir mu mën a xam ana lan la ñuy wax. jotaay bi di wëy daanaka benn waxtu romb na ak luy jege ñaari waxtu greffier bi ba nëgën ni mu ngi liir noppeegul ordonnance de renvoi bi diir bi yàgg lool. Ndeye Khady Ndiaye jigéen ñi wérul dal di mujjee sëgg jafandu ci oom yi ndax taxawaay bi tàmbali naa metti ci moom mënatu kaa dékku. ci la àttekat bi daggaate greffier bi sàkk ñu indil Ndeye Khady Ndiaye ab toogu niki noonu sax ëndaaleel Adji Sarr mi mu féeteel ba tey janoog greffier bi ba mu dooree ak nëgët ni. Maître El Hadj Diouf diir boobu yépp la mu yàgg-yàgg toogul mu nga taxaw di doxantu ci biir salle bi ak ci wetu greffier bi. yenn yi mu nëkkantaan mel ni kuy firndeel di feddali mel ni ku bég ci wax ji yenn yi mu sax xaw a ree tuuti. greffier bi noppi na ci ordonnance de renvoi bi àttekat bi tàmbalee laaj ñi séq àtte bi te waral jotaay bi li ci gën a fës ci digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye mi mu dooree mooy laaj ka ana ñi mu daan liggéeyloo ci Sweet Beauté ñaata at la ñu daan am. ndaw si tontu ne ka diggante ñaar fukki at ak juróom-benn 26 ans jàpp 40 ans ñeent fukki at. àttekat bi joxe ay firnde ne loolee de méngoowul ak li am ndax benn ci ñoom rek di Adji Sarr ba mu fay door am na at yu yées at yi nga wax. mu laaj ko ci xeetu liggéey ba ñu fay liggéey mu tàmbalee pédicure manucure ak xeeti spa yi ñu fay amal waaye teg ci massage relaxant california ak sportif ñeenti loxo wala ñaari loxo. njëg gi mu ne ñeenti junne ba fukki junne lay doon mu aju ci ba ñu tànn. juge bi laaj ko bu ca ne ana nu muy tëddee mu leeralal ko ci jamono jooju am nañu juge bi génne salle bi ndax dañu doon tàccu Ndeye Khady Ndiaye ndax anam yi ko doon laajee ak na mu doon tontoo ndax Ndeye Khady Ndiaye wanalul woon baat. àttekat bi niki procureur ba rawatina ci ba mu ko laajee njariñu massage yi waaye tamit rawatina ba mu ko laajee ndax am na lu ñuy oowe ay client VIP. ndaw si daal di weddi ba mu set nekk client la ñépp a yam amuñu xaj ak seet ci ñey ñëw ngir sàkku ñu maase leen.
ba ñu ko laajee anam ya muy jëlee masseuse yi mu ne ñi muy jël bu ñu amul formation maanaam bu ñu leen tàggatulee day fekk ñu am jaar-jaar ci wàllu massage lu ko mooy du leen jël. ca colin ga ndaw si xamle ne ay blouse ak ay pantalon la xale yu jigéen yi di sol blouse yu weex ak yu verte ngir ay pédicure ak yu nu méngool bu weex bi ñu jagleel wàllu massage bi. clients yi moom la ñuy sol ne duñu summeeku ba set dañu leen di jox benn xeetu yére boo xam ni dañu koy sànni bu ñu si paree muy jetable waaye ku ca ne rek yaay tànn ndax da nga koy sol wala doo ko sol waaye li mën a am rek mooy duñ fa maase kenn ak yaramu neen. ci wàllu pay gi Ndeye Khady Ndiaye ne ku nekk ca ñoom ñoo fay liggéeyee mu ngi leen di fay 60 000 weer wu jot. ana lu waral Ousmane Sonko taamu woon Adji Sarr bu fay ñëw mu daal di koy miim ne loolu yi amul àttekat bi daal di koy fàttali ne li nga wax dafa waroo ak la nekk ca PV bi. Ndeye Khady Ndiaye la ma ko tontu mooy bu fekkente ni loolu la ñuy wax ca PV bi méngoowul ak la ma fa wax waaye client bu mën a ñëw ki nekk ci rang bi lay jël waaye sama institut amul taamu masseuse te sax amoon na ay góor yu fa nekkoon di massé ci ay jamono du ay jigéen rek ñoo fa nekkoon di liggéey kenn ki da doon massé ci góor ñi ka ci des da doon def xeetu manucure. anam yi muy utee client wala ni fa client yi di ñëwee Ndeye Khady Ndiaye daal di leeral ne moom internet dafa am page ci internet bi. ca la ko procureur bi waxee turu page bi mu wax ne page boobu du page am wax turu page am moom dañ ko génnelee benn numéro téléphone ne ndax numéro téléphone bii sa bos la daf ko miim ne bii du sama bos ñu ne ko moo ne de ñu ngi ko fekk ci benn page bu ñu ne sa page la mu ne déedéet du sama bos ñu ne ko waaw numéro bii de Sonatel ci boppam ba ñu leen joxee réquisition muy commencé 77 716 numéro boobu ne nañ sa bosa mu ne déet numéro bi du sama bos cooli ne kur mu ngoy fa mu ngoy. juge bi génn kayit gi maanaam réquisition bu Sonatel ngir firndeel li mu wax waaye teewul Ndeye Khady Ndiaye woy di weddi niki ni mu weddee ne page Facebook bi ñu ko moomale du bosam. bi juge bi noppee ci Ndeye Khady Ndiaye jublu ci Adji Sarr bi mu ko laajee xeetu massage ya ñu fay amal ca Sweet Beauté moom ndaw si daal dinay lim yi Ndeye Khady Ndiaye wax daal di cay toftal yeneen waaye ba mu ca wax rek juge bi laaj na ko ana lu muy wundu savonnage body nuuru jacuzzi accompagné bu ca nekk mu wax la muy wundu waaye la ca gën a fës mooy amu ci benn bu nit ki di sol ay yére ngir firndeel la mu wax mu ne li koy wane bokk na ci sax maniw gi Ousmane Sonko bàyyi ci moom ci ay kàddoom rax ci weddi na góor yi nga xamante ni Ndeye Khady Ndiaye ne dañu fa doon liggéeyee moom nee na ba mu fa nekkee ba mbir mi di xew mësul a gis benn waxambaane bu fay maase wala nga fay def leneen te moom it leeral na ni amul benn formation boo xam ni dafa jëm ci wàllu massage te ndaw si xamoon na ko bi mu ko jëlee bi ko juge bi laajee nu Ousmane Sonko àgg si moom Adji Sarr ne bés boobu bi mu ñëwee ba ñu dugg ci biir dafa tekki geen bi mu takkoon ak fetal ba mu gisee ne ndaw si tiit na mu nekk bul tiit bul ragal man maay ki ñu gën a wër ci Sénégal bu may génn ànduma ak samay garde corps damay yiir sama bopp moo waral fital yi ci ni coow li tàmbale nag bi mu noppee ak moom ne daf ko tëddloo gannaaw bi mu sàkkoo ci moom ka fa nekkoon ak moom 4 mai di Aïssata Ba ñu séqoon ko dafa ko génn ndax ne Ousmane Sonko moo ko def signe pour mu génn ndaw si ne ba ndaw si génnee mu daal di koy tëddloo ci suuf ba mu lànkee jéem a naxante kooki daal di fexe ba tëral ko sotti ko huile bi mu yoroon huile de massage ba sotti ko ca huile ba noppi àgg ci kawam laata ba muy sangu ji nee na que boo waxee kenn du la gëm te samay gaa daañu la sàkkal pexe te du am benn trace. Adji Sarr nee na fàttalikuwul datab bés bu njëkk bi waaye ñaareelu yoon bi ñaar fukki fan ak benn la ci weeru décembre atum 2020 ci jacuzzi bi nee na bés boobu dafa sëy ak moom ci ginnaaw ba gaañ ko ak lu ay teggin mayewul ci ay kàddu. ñetteelu yoon bi tàkkusaan la jëkk a ñëw Ndeye Khady Ndiaye ne ko sa client bi ñëw na fekk mu ngi woon ak keneen ba mu dellu see ne daf ko fëgg mbaj ndax dafa fekk karawam gi lenn ci ginnaaw daal di tooy mu ne ko
léegi nii nga fi nekkee nekk ci institut bi di cagatu ba tax mu dóor ko ci ay kàddoom. ginnaaw gi ba mu dellusee ñeenti loxo la sàkku muy 4 mai nee mu ànd ci ak ku ñuy wax Mia. ginnaaw gi mu sonal ko ci jacuzzi bi ak geneenuk sàkku. juróomeelu yoon bi mu ne juróom-ñeenti waxtu ci guddi la ci jamonoy couvre-feu bi ak Covid-19. ginnaaw bi mu sàkkoo si moom mu wax ki mu nekkaloon mu génn abal leen niki na mu ko waxee woon lu ko jiitu. bu mu paree ci moom ca la ne woo ka muy oowe frère am Sidi Ahmed Mbaye ngir mu jël si ko ñu ànd mu yóbbu ko ci docteur bi ca hôpital CTO. mu teg si ne saa su mës a séexee ak Ousmane Sonko kii daf koy jox pilule du lendemain. mu ne ab doom la bu dafay tax doo jàpp ëmb. Ndeye Khady Ndiaye daal dinay leeral ne fanweeri fan ak benn ci weeru décembre benn ci date yi Adji Sarr wax ca la wasin kon fekku ko fa. te ne ñaari fan ci weeru février 2021 bés bi Adji Sarr porté plainte borom këram nemmeeku na Sidi Ahmed Mbaye muy taxawaalu ci bërëb ba. bi ko jëkkër ji laajee ana loo fi def mu nekk Adji Sarr lay indil ab reer. bés bi mu nekkee hôpital nee na oo na Aïssatou Ba ñu koy wax Mama Ba nekk ana Adji Sarr mu nekk mu ngi ci cabine bi ak benn waaye lu tax nga bàyyi ko fa yow kese mu nekk comme dama yaakaar ne moom moo fi gën a xam bu ne moom ma dem dama war a dem mu nekk déet waroo woon dem parce que 4 mai la ñu wax yow yaa fa waroon des ak moom mu ne dafa xamutoon moo tax mu dem mu nekk ana Adji Sarr si ñaareelu yoon bi mu nekk dugg na ci ruq bi ba di wax téléphone mu nekk déglul ma la muy wax. mu ne comme Adji Sarr téléphone bi dafa amoon ay jafe-jafe ba da ko defoon haut-parleur dégg na ku naan ko ndax am nga li ñu bëggoon mu ne ko waaw ñëwal jël si ma gaaw ndax jot na boppam ci kàddu yu ñu rafetal. bi ko juge bi laajee ana lu tax mu wéetoon ak client bi ci cabine bi mu ne Mama Ba ne Adji Sarr moo ne que mu génn ngir mu mën a ñaan waa ji ñaari junne yu ñu reere. juge bi xamal Ndeye Khady ne que li nga wax uute na lool ak la nga waxoon ca PV ba waaye ndaw si nekk bu uutee kon li ci PV bi waxuma ko. bi juge bi dellu seewaat ci Adji Sarr kooki xamal naka ne Ndeye Khady Ndiaye mboolem li mu wax wérul. seenub liggéey raxoon na ndax ku ci nekk ca ñoom da nga amoon aw tur wu ñu lay oowee wudul saw tur tigi moom Ndeye Khady Ndiaye mu ne ñu nga daan oowee Fina wala Stella. Adji Sarr doon wuyoo Aïcha nee na looloo tax bi Ousmane Sonko jaaree ci aw turam tigi ak wax ya mu ca teg ñemeetu ko sañatu ko woon a gàntal ca la mu wax ba koy boole. procureur bi mu jëlee kàddu ab vidéo la jëkk a génne ngir wan ko Adji Sarr laaj ko ndax yaa ngi ci vidéo bi ndax xam nga vidéo bi Adji Sarr ne ko nekkuma ci te xawma vidéo bi mu laajee Ndeye Khady Ndiaye lu tax ñu gisi sperme foofu la ca bërëb ba bu fekkente ni massage rek ngeen di def Ndeye Khady Ndiaye nekk loolu de man xawma mu nekk waaw ñaari góor rek a fa nekkoon kenn kii sa borom kër la kon fu sperme bi jógee Ndeye Khady Ndiaye nag gis boppam mer yëkki kàddoom ne ko bul ma waxati loolu joxal cër sama jëkkër coolu ne cour juge bi daal di seral laata muy jàll ci leneen ndax Ndeye Khady Ndiaye nee na yëgul tinul mbiri sperme bi mu laajee Adji Sarr ne ko noo yëgee ne bés boobile Ousmane Sonko dana fa ñëw mu ne ko Ndeye Khady Ndiaye mu ma yónnee message ne ma cuuraayal kër gi mu ngi ñëw mu ne comme Sidi Ahmed gëmuma woon ba ma ko waxee ca la tàmbalee yëddu kër gi ba muy demee ba gisal boppam Ousmane Sonko mu dugg ci kër gi ginnaaw gi la ni ma lii kat man gëw ma la woon waaye kenn du la gëm te amoo preuve faaw nga wut ay preuve moo tax moom si boppam moo wan médecin bi kër gi ànd ak moom laataa mu ciy teg ne médecin bi sax bi mu ko seetee ba noppi bindal na ko doom yooyu le ne Ousmane Sonko daan ko jox ñu dippee ko pilule du lendemain ngir mu bañ a jógaale ëmb. Adji Sarr ne bi ko docteur bi di seet sax la mu ko jëkk a wax mooy ana kan moo la def jëf ju doy waar ji te dañu ko rafetal. Ndeye Khady Ndiaye bi ñu ko laajee ndax di def massage thérapeutique maanaam buy faj mu ne déedéet ndax xam nga lan mooy arthrose lombaire mu ne xamul loolu tontu bi mu jëmee ci avocat bi. juge ba laaj na ko massage yi Ousmane Sonko doon def mu ne tonifiant la ci taamu woon lu may mu jóge woon sport ñu defal ko sportif. juge bi mel ni ku jaxasoo ndax bi mu ko laajee jëkk diir bu massage yi tonifiant bi daf ko tontu ne ko waxtu lay doon. kenn ci avocat yi laaj ko ndax
am na këyit ngir liggéey bi muy liggéey mu ne waaw am naa këyit mairie bu Wakaam moo ma ko jox kooki wana njaaxleem ndax ne que ana noo mën a nekkee Sacré-Cœur di fa liggéey mairie bu Wakaam di la jox këyit guy firndeel ne li ngay liggéey jaar na ci yoon tontu topp ci bi maître El Hadj Diouf tàmbalee ay laajam Ndeye Khady Ndiaye dafa lànk ne du ko tontu sàkku ci moom ci lu juge bi seede mu ormal ka jox ko cëram ndax laaj yu ñàkk teggin ci gis-gisam jenn jamono maître El Hadj Diouf sàkku ci juge bi mu may ko mu projeté ay image ba ñëpp ñi ci salle bi gis ko bi mu biralee càkkuteef gi juge bi tontu ko dafa oo kenn ci ay naataangoom déyoo ak moom kooku delluwaat digganteem ak maître El Hadj Diouf mel ni lu ko ñaan njëkk kooku mel ni ku découragé mu bàyyi te du coobareem li ko jiitu sax am na image yu mu yoroon ci ko gaaral ñi toog ci jotaay bi di ko gaaral journaliste yi teewee jotaay bi mu laajee Adji Sarr lu tax mu doon taafantaloo ëmb te ëmbul woon ndaw si tontu ko ne ngir rëcc sama njaatige ki ma doon liggéeyal waaye bi ma nekk dama ëmb dafa ni ma da nga bari caaxaan loolu du dara da ngay naan café ak coca dina dañ donte dina metti dana la may fukki fan ak benn ngir nga noppalu rax ci ne téléphone am firndeel na loolu. ginnaaw gi ci la seede yi tàmbali Aïssata Ba ñu gën ko xam ci Mama Ba moom moo njëkk a teew juddoo Thiès fukki fan ci weeru décembre atum 1995 biñ ko laajee nu mu xamee Ndeye Khady Ndiaye mu ne Adji Sarr moo leen boole ndax dati ko kooki dafa bëggoon jànq bu muy àndal ci wàllu massage bi mu nekk ban xeeti massage ngeen doon amal mu ne ko am na ñoo xamante ni sax bu ñu fa ñëwee dañuy sëgg ñu maase leen ni ki Ousmane Sonko donte benn yoon la ko mës a maase couple yi ñoom ñooy tëdd waaye ñi ñëw ñoom kot li ci ëpp dañuy sëgg ñu maase leen ñu dem mu ne ko yan xeeti massage ñoo fa am mu ne tonifiant relaxant ak massage sportif bu ca ne mu wax la muy tekki rax ci ne du ci benn rek boo xamante ne nit ki koy def dafay summeeku waaye Aïssata Ba xamul luy finition ci PV bi dañu bind ne dañu ko génnal ñu defal Ousmane Sonko finition moom ne xamul lan mooy finition te foofu massage rek la ñu fay def du leneen lu ci rax ñu ne ko ana foo jànge ndax am nga lijaasa buy wane ni am nga compétence su massage mu ne mu ngi jànge ci benn tàntam bu am benn institut ñu ne ko loo fa doon liggéey mu ne femme de ménage lu toll ci 3 weer la fa mbindaanu foofu la jàngewaale lu jëm ci wàllu massage ndax yenn yi tante ji da ko daan oowaale bu doon am client ngir jàngal ko biñ ko laajee client yi li ñuy sol mu ne client yi moom ay cuissard la ñuy sol masseuses yi sol ay blouse yu verte wala yu weex biñ ko laajee lu waral verte ak weex mu ne ngir bu bii tilimee nga fóot ko sol bi ca des moom ndaw si nee ne mu nga fa ñëw ayu bés gannaaw gi ca la coow li am ba ñu ko laajee ndax xam nga luy massage body mu ne xamul lan mooy massage body ana lan moo tax keroog nga bàyyi leen ñoom ñaar ñu wéet mu ne Adji Sarr moo ko def signe ne ko génnal moom nee ne moom moo jox Ousmane Sonko serviette juge bi ka doon sangu mu ne déet sanguwul de man maa ko jox serviette procureur lan moo tax nga jox ko serviette te sanguwul mu ne loolu de man xaw ma parce que serviette ku nekk mën nga ko jariñoo nu la neex mën nga tooyal say loxo fompeeku waaye du sangu rek la ñu koy doyee mu nekk da nga ni bi ngeen di maase Ousmane Sonko dafa sëgg wan ñu nu mu sëggee ca la ndaw si jëlee jëbi teg si taabal ji daal di sëgg juge bi ne ko nan nga doon maase mu ne kii day taxaw fii wet gi ki taxaw wet gi avocat bi ne ko fu muy dooree massage bi ne ko si dox gi lay dooree wàcc ci suuf mu ne ko te ndiggam moo doon metti mu ne ko waaw avocat bi ne ko jërëjëf jàll ci leneen ginnaaw bi ñu ko laajee diir bi mu bàyyi Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci biir néeg bi moom ñoom ñaar rek ndaw si ne diirub 1 minute la leen fa bàyyi ca la ko àttekat bi ne 1 minute nga wax waaye Ndeye Khady Ndiaye 3 minutes la wax ndaw si ne ko man de dama à peu près rek ñu ne ko bés boobu ginnaaw gi loo dégg mu ne bi ma koy jox serviette bi Adji Sarr mu ngi yor huile bi gannaaw gi laa ko dégg muy wax téléphone te naan gaaw leen jël si ma nanguwul wax li ci topp bi ñu insisté ci la koy soog a wax ci jekkal gis na boppam bi ñu ko laajee payoor gi mu ne 10 junne lañ leen di fay ndax di ngeen am pourboire procureur rek ko laaj loolu mu ne ko waaw pourboire bi ñaata lay doon mu ne ko pourboire bi daal mu ngi tàmbalee ci junne ba ci 2 junne ndax da nga daan fanaan ci institut bi mu ne waaw dama ca daan fanaan
ndax gis nga beneen góor juste après bi mbir yi xewee mu ne déedéet gisuma beneen góor ginnaaw bi mbir yi xewee. massage yi ñaata la mu ne fàtt na tarif yi waaye mu ngi fàttaliku moom Aïssata Ba ne tonifiant moom mooy 40 000 ñu ne ko Sonko ñaata la joxe mu ne fukki junne la joxe may Adji Sarr ñaari junne Adji Sarr delluwaat may ma ñaari junne yooyu la. Ndeye Khady Ndiaye bi mu ñëwee dafa weddi ba mu set lépp lu jëm ci wàllu pourboire nee na loolu mosu faa am dellusiwaat ci ne fanaan gi mosu faa am kenn mosul fanaan Sweet Beauté lu mooy Adji Sarr mi ne ko awma fu ma dem ñëpp dañ daan wàcc dem ñibbi. Adji Sarr bi ñu ko laajee dëggal na ni moom moo oo Aïssata Ba bi ñuy oowee maman ndax Ndeye Khady Ndiaye moo ko sante woon. Aïssata Ba bi ñu ko laajee ndax Adji Sarr mu ne la nga génn ngir mu def finition moom Aïssata Ba dafa weddi ne Adji Sarr moo ni que génnal ma def finition comme ni mu ko waxee woon ca enquête ba procureur moo ni leerale ni ki ne mu dellusiwaatee ci wàllu tëdd bi ak sëgg bi. ndaw si firndeel na ni ki Adji Sarr waxee que ñoom ñaar ay kóllëre lañ dañu mel ni sax ay magax rakk ndaxte seen ñaari yaay ñu daa ànd di woy làmb. Adji Sarr leeral ne mbir yi ba mu méttee ci moom ba ndaw si ëlbatiku ànd ak Ndeye Khady Ndiaye mi mu ko booleel dafa ni ko na dem dinaa la jox 20 junne ngir nga mën a dem. bi ko avocat bi ne lan moo tax salon bi ubbi te ñu nekkoon ci couvre-feu mu nekk man xaw ma si dara lépp Adji Sarr la ndax moom moo ma fi indi moom moo xam ni mbir yi di doxee waaye man xaw ma woon waxtu wu ñuy tëj ak waxtu wu ñuy tijji. bi ñu ci laajee Ndeye Khady Ndiaye mu ne waxtu woowu doon na fekk mu tëj bu yàgg. waaye Ousmane Sonko mooy benn client bi nga xam ne moo daan ñëw ginnaaw 21h. Aïssata Ba loo daan maasee Ousmane Sonko mu ne benn huile bu jógee États-Unis. Ndeye Khady Ndiaye ba mu tontoo te lu ci waat ci benn pommade boo xam ne pommade boobu lañ doon maasee Ousmane Sonko ci boppam effectivement États-Unis la jógee moo ko ci mayoon benn carton. waaye lu mooy loolu lu ko jiitu attekat bi ba mu ko laajee foo jëndee say huile. dañu ko huile yi pharmacie boo dem di nga ko fa fekk. ginnaaw Aïssata Ba ki toppoon ci jotaay bi mooy docteur Alfousseynou Gaye daal di leeral ne moom moo jël si Adji Sarr mu ànd ak Sidi Ahmed Mbaye ma ko wan kër ga. moom docteur Alfousseynou Gaye ne maître Pape Samba Sow moo ko oo nekk dafa am benn agressé bu ñu war a jëli ci jamonoy couvre-feu la médecin mën na circuler ak sama oto bu bleu laa ko jëlsee. ne xamutoon sax ne mbiri agression sexuelle la ba mu ci àggee la ko xam ndax dafa foogoon ni rek ku ñu agressé la gaañ ko te en tant que médecin mënula tënk xam lu ni méngool. ba ñu ko laajee yan xeetu examen la def mu ne mu ngi def lu ñuy oowee frottis vaginal. ana nu mu tëddee mu ne dafa appliquer rek protocole bi nga xam ne moom la ñuy appliquer ci situation yu demee noonu. bi ñu ko laajee ci sa xalaat ana lu waral ñu gis sperme. mu ne mu ngi def prélèvement vaginal. ana loo fa jëlee mu ne ay sécrétion ndax am na sperme mu ne déet man mënumaa wax waxu sperme. bi résultat yi jógee laboratoire gis na spermatozoïde vivant waaye mënul wax waxu sperme. ñu ne ko donc ndax am na sperme mu ne déet mënumaa waxu sperme. ca la ko procureur ne ko mais quand même docteur médecin nga. juge bi ne ko tontul ci laaj bi coolu ne cour bi avocat bi jëlee kàddu ne ko dama la bëgg a laaj mën a wax waxu spermatozoïde ndax gis nañu ko mu ne ko waaw gis nañu ko spermatozoïde ci ban environnement lay dundee mu ne ko ci sperme. avocat bi ne ko merci jàll ci leneen. bi ñu ko laajee ci gis-gisam am na lu war a mën a expliquer ñu gis sperme ci mbir mi moom daf ni mënul tontu ci laaj boobu. ndax prélèvement bi da nga ko defoon ngir test ADN ñu mën ko cee def mu ne waaw waaye loolu càkkute fi réquisition bi la woon. bi ñu ko laajee est-ce que test ADN boobu bu ñu ko defee ndax mën naa wane ana kan moom sperme boobu le moom docteur Alfousseynou Gaye daal di ne mënula tontu ci laaj boobu. procureur bi dellu si waat médecin nga mënuma tontu ci laaj boobu ci gàttal nee ne gis na spermatozoïde waaye mënula waxu sperme ca la ko avocat bi laaj ana spermatozoïde ci ban environnement lay dundee mu ne ko ci sperme mu ne ko merci. Sidi Ahmed Mbaye bi mu teewee kanamu àttekat bi nee na moom ñett yoon la ma ci dem Sweet Beauté parce que gëmul woon li ko Adji Sarr di wax waaye mujjeelu yoon bi mu sàkkoo ci moom mu dimbali ko dafa ni ko li ngay wax rëy na rëy goo xam ne faaw nga am ay firnde
firndeel na tamit ne Adji Sarr oo na ko bés boobu wax na ko ni que am naa li mu doon ut. firndeel na itamit ne docteur Gaye moo ko jëlsee ci buntu këram mu wan ko Sweet Beauté ngir mu ànd ak Adji Sarr mu seet ko sa ëllëg sa 3 février bi résultat yi génnee mu bëgg ko jox mu ne ko déet jox ko gendarme. Seydina Omar Touré ñu gën ko xam ci capitaine Touré dellusiwaat na ci lenn ci audition ya ci ay seede bi ñu ko laajee baatab finition ndax jub na fa dëggal na ko waaye bëggul woon a jaar ci baat bi waaye nee ne ci ay laajam loolu jotu ko laaj Adji Sarr ca enquête ba. gannaaw gi fàttali na itamit ne ci biir enquête am dem na ca bërëb ba ñu ko laajee la ko gën a marqué sa bërëb ba nee ne la ko frappé baat boobu la wax mooy ay jeux de lumière ak récipient bu ñuy oowee jacuzzi. jeu de lumière insisté ci benn veilleuse bu xonq bi ko àttekat bi laajee ana bërëb ba nga fa duggee lan la sa xel dem mu ne moom jógul pour juger waaye ab gëstukat la li ko yitteeloon mooy xool ndax bërëb boobu bërëb la bu nit mën na faa siif nit te kenn du la yëg. benn jamono sax dugal na fa xale yi sàkk su ñoom ñu def bruit xam ndax moom fa mu taxaw dina ci dégg loolu ko yitteeloon waaye du woon xool bërëb bi fan la yóbbu xelam. ci jamono jooju sax juge bi am na ñu mu génne salle bi ndax dañu ko doon tàccu. ñu dellu siwaat capitaine Touré ne veilleuse bu rouge marqué na ko ak benn table. gannaaw nangoo wax li sam xel daj ndax yow xalaat nga fréquenté bërëb bu ni mel capitaine Touré ne moom xalaatul fréquenté bërëb bu ni mel. buñ ko laajee ndax bërëb la bu ñuy moye muy lieu de débauche moom daf ne mënula engagé wu ci wax ne foofu lieu de débauche la. ndax moom du dem ci bërëb yu mel noonu te du maaselu liggéeyam mooy enquête waaye du xool bërëb yi di wax lan lay nirool waaye daal du bërëb bu mu war a mën a dem. bi ñu ko laajee li dox ci digganteem ak commandant Abdou Mbengue ci jamono jooju mu ne li ko tiis mooy xalaat yi mu xalaat ba bind ko ginnaaw bi mu defee PV ba noppi dañu ko dindi kon dañu ko soppar ñi dañu ko modifié. bi ko procureur bi ne kan moo ko modifié mu nekk ki ma jiitu moo ko modifié te ki ko jiite moom moo ko santé. procureur nekk ndax xam nga ni yow li nga xalaat ginnaaw PV muy sa réflexion engagé wul procureur mën na si bañ a tenir compte mu nekk waaw teewul dañu ko soppi ndax dañu ko dindi. procureur nekk kan moo ko dindilu mu ne ko ki la jiite. bi ñu ko laajee ndax bi nga fa jógee ci bërëb ba def nga rapport mu ne ba mu fa jógee deful rapport. procureur jàpp ne loolu luy gàkkal ab liggéeyam la. leneen li mu tiislu moom capitaine Touré ne ana lu tax ndaw si jëkk hôpital laata muy ñëw ci ñoom ca section de recherche te ñoom sax réquisition bi nga xamante ne def nañu ko d'habitude ñoom ñu ngi koy defee fële ca hôpital principal waaye duñ ko def ca CTO ana lu tax ñu def ko CTO loolu tam bokk na ci li mu tiislu waaye avocat bi ne que say habitude li ngeen baaxoo def tekkiwul ne mooy li ñu war a def tekkiwul ne tamit moo baax ndaw si mënul woon jëkk si yéen soog a dem ci médecin ndaxte médecin bi mooy leeral firnde yi te bu tendee faloon firnde yi mën na dem. bi ko juge bi laajee SMS yi dox ci digganteem ak Ousmane Sonko moom capitaine Touré weddiwu ko waaye dafa jël ak këyit jébbal ko juge bi. Ibrahima Coulibaly beneen témoin di jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye ba ñu ko laajee bi Sonko duggee ci kër gi ak muy génn ban jamono la mu ne diggante 20h ak 20h40 waaye ne diir boobu yépp déggul benn bruit bu mën a tey xelam ne daal Adji Sarr ñëw na ci moom jox ko ay koppar te ba muy ñëw ci moom ay way la àndal ay way séeréer mu ngi ko jox 40 000 francs CFA te ne ginnaaw loolu ne gisul benn góor bu mooy moom ci biir kër gi bi fa Ousmane Sonko jógee. ba ñu ko laajee kan moo jël ci Adji Sarr mu ne benn 4x4 bu ñuul moo ko jëlsee ne moom dégg na Adji Sarr muy wax ne chauffeuru Mamour Diallo moom moo koy jëlsee. Adji Sarr daal di weddi ba mu set xamal ne loolu méngawul ak dëgg mu ne moom li ko jaaxal mooy Adji Sarr daf ko doon laaj Ousmane Sonko kañ la fiy ñëw. bi ko procureur laajee ana bi nga marié ak Ndeye Khady Ndiaye ak tey ñaata at la moom Coulibaly dafa lànk ne du ca tontu. ñaata yoon la gis Ousmane Sonko mu ne gis na Ousmane Sonko ñaari yoon. ginnaaw Ibrahima Coulibaly beneen témoin bi di Seynabou Ngom
Seynabou Ngom moom yi nee ne moom moo boole Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoom moom moo tax ñu xamee ba ñu ko laajee mbiri massage yi yan moo fa am yokk na ci beneen muy intégral lu mooy body ak yeneen yi ñu wax ci kanam la mu ca teg mooy yooyu yëpp bu ca ne dafay am li ñuy oowee ñoom finition waaye bi ñu ko laajee ana luy finition mu mel ni ku kersawu ne mënu koo wax bi ñu ko laajee ndax client yi dañu sol yére wala duñu sol yére mu ne foofu client du fa sol yére ci benn xeetu massage ba ñu ko laajee ndax masseuse yi ñoom daañu sol yére mu ne loolu mu ngi aju ci bëgg-bëggu client bi ñu ko laajee ndax mës na gis Ousmane Sonko mu ne moom mësula gis Ousmane Sonko ci wàllu payoor gi mu ne payoor gi ça dépend diggante 10 000 ak 40 000 francs CFA. seede bi mujj mu ngi wuyoo Ndeye Fatou Sène ñu gën ko xam ci madame Tall moom moo employé woon Adji Sarr ci benn atelier de couture madame Tall ne Adji Sarr daf ko mës a wax ne sekk na ak Ousmane Sonko ba mu jëlee ci ëmb waaye kooki dafa lànk ëmb bi ba noppi di ko xoxatal ne day faat ba kanam ba mu ne Adji Sarr ana lan moo tax ngay wax li ngay wax nii Adji Sarr daf ni dama ko yëg sama yaram ne dama ëmb te moom moo ma ko def te daf ko bañ te ne dafa seetlu ne Adji Sarr daawul wax dëgg lu bari moom madame Tall ne nemmeeku ne itamit ne Adji Sarr dafa daan Sidi Ahmed Mbaye lu bari ba mu ko laajee ana ki ngay waxal kan la mu nekk sama xarit la moom ma war a yóbbu ci Macky Sall ne jamono jooju xamuloon sax ndax Adji Sarr da doon liggéey ca Sweet Beauté gëw ma ko woon ndax dafa bari yoon li mu dul wax dëgg loolu sax moo gën a tax mu dàq ko bi ndaw si daanelee ñu laaj Adji Sarr ana loo xam ci li ndaw si wax mu ne dara du si dëgg waaye dama bëgg leeral ne ndaw sii dafa bokk ak Ousmane Sonko. bi ñu dellusiwaatee ci audience bi juge bi daal dinay sàkku procureur mu joxe réquisitoire am. lu ko jiitu partie civile bi daal dinay sàkku 1,5 milliard ñu daane Ousmane Sonko. procureur bi mu jëlee kàddu sàkku fukki at réclusion criminelle fukki ati kaso. Abdou Karim Diop teg ci ne bu juge bi deful lu ni mel mën na xoolaat mbir yi muy requalification des faits def ko corruption de la jeunesse daan ko juróomi at alamaan ko 2 millions ci suñuy koppar ak juróomi at pour menace de mort muy arto xoxatal rey doomu aadama. Ndeye Khady Ndiaye juróomi at réclusion criminelle ngir complicité de viol maanaam lëkkaloo ak kuy sàkku jigéen si dul coobareem ak 20 000 alamaan teg ci benn atu kaso ndax incitation à la débauche diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs muy xiirtal ci mbon ak siiwal ay portele yu méngawul ak mbaax. ginnaaw bi juge bi dégloo mboolem ñi séq àtte bi dal dinay biral délibéré bi maanaam dogal bi mu war a jël ginnaaw bi mu dégloo ñëpp benn fan ci weeru juin atum 2023.